mbokki amateurs yi mbokki jaxaaw fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022 sele ba yoonu lamb ci jaxaaw siin lay doon maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci jaxaaw siin ànd ndoog fans club ba ñu amal leen grand gala de lutte di lutte traditionnelle mise ba di 1 million de francs CFA ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe seen xarit muy Badara Ndiaye maire de Thiaré Dialgui nekk régisseur des bourses ñu jagleel ko bés bi fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi ndax njàmbaaram ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba animation ba dañu koo dénk mbayang lum mu nar a feggoog Momo Ngom nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateurs yi kontaan fu ñu làng mbër yi kontaan waaye fu ñu làng événement boobu du géey ñu ne nag dañ cee fas yéene décoré ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb ñu gën koo xam ci tombé seen kon bés baa ngoog le 21 mai 2022 ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV wàcc ci jaxaaw wàcc ak mbër ya def foofu lu amul fenn. ñoom ñaar ñu bañ a dee mais nag tirage mooy noonu te en fait nag bu demee woon noonu day ëpp quoi. il faut ñoom ñaar ñu wane ne ñamante fii. ku nekk josé sa morom sonde sa morom sonde sa morom open la et waaye yàqul dara non nañu bëree mu neex l'essentiel bu ñu mbéjantee bu ñu dogal dañ ko bëgg discipline ak respect kii daanuwul bu subaa ñu ñëw nag mu nekk ki ñu daan bu subaa mu fanaanoo mer bi bu subaa mu bëgg a fayu parce que suba war nañ daje ñaari yoon tey benn yoon. merci père Tafa. accès gu ma ak yow ci la région de Dakar ñan ñoo taxaw ñan ñoo taxawul te loolu dama bëggoon vraiment xaar tuuti ba combat bi jeex ñu tàllal ko ba mu gën a leer parce que tamit dañ ñoo dénk équipe bu Ndakaaru ñu ciy yëngatu ndax bëgg làmb bëgg suñu dëkk bi ñu juddoo muy Dakar je pense que Tafa Gueye ñi koy identifier la région de Dakar même bu ma Sénégal yëpp moomee mbaa ñu seet ba léegi ngañ seen sa waa jël tànk ngañ seen di ko mbooti di ko woyale ngañ seen moo féete ndeyjoor moom mooy njool mi ngañ seen waaw loolu ci open yi la. je pense que ngañ moo war a mën a daan parce que ngañ il est efficace il est fort. il est avantagé par la taille et le gabarit. la taille et le gabarit vraiment parce que ñi c'est plus de 100 kilos et ki muy bëreel booy xool ci catégorie inférieure bi la quoi. mën na ko force nag waaye attention dans un combat tout peut arriver c'est pas le fait d'être fort wala nga ëpp waa gi doole. ngañ seen faaxat du ko war ndombo waaye booy bi bañ na nee naa leen xale yi dafa bëri ay trompeur. ah mais si mën nga am 100 kilos dajeeg 150 kilos. ca faaxat na ko daan. nga manipuler ko daan ko sànq dul sànni mi ngi bëri benn boy boo xamante ne daf ko bëri ci bokk daan bu ko war ndombo bëggoon na ko tromper mais action mujj làgg léegi donc dama bëgg a wàññeeku tuuti rek monsieur le caméraman dama bëgg a wàññeeku tuuti rek ñëw ci la région de Dakar difficulté bi nga xamante ne moom la ñu dund pendant les regroupements ak bi ñu ñëwee fii mais ñun nag on ne lâche pas ñu ànd ak suñuy doom ànd ak suñuy mbër bu jaree milliards dañ koy gën def ko si ñoom pour ñu indi une satisfaction même pas pour satisfaction sax xam na ñoom ils ont été bien tenus jàppale nañ leen ci ay entraînement ci ay xam-xam ci doole ci condition physique dalal leen biir arène nationale ñu entraîné biir arène nationale ba ñu ànd ak ñoom ñëw 2 jours avant les compétitions à Diourbel pour acclimater wu c'est-à-dire on a été professionnel jusqu'au bout dama bëgg a ñëw tuuti nag ci li ñëpp di ñëw rek mooy nerf de la guerre mooy xaalis parce que xaalis compétition xaalis la j'ai vu beaucoup d'amis ici beaucoup de techniques nationales ñu ne ñoom passe rapide sax car bu ñu ñëwee fii jóge seen dëkk problème la parce que aussi il faut voir rek que ne compétition drapeau Sénégal le CNG dafa naan CRG bi moom mooy toppatoo naka lay amee possibilité pour ñëw def compétition donc moom c'est pas de sa responsabilité dañ lay jox per diem dañ lay jox li nga lekk dañ lay jox transport mais transport bi dañ lay jox sax booy xoolaat du mat da ngay def boo jógee Dakar bëgg a ñëw fii c'est un transport un peu cher lekk bi ñu bëgg ñu lekk lu baax li suñu doom yi di lekk suñu kër la ñu bëgg ñu koy lekk ñoom bu mu ñibbee suba ne papa kat suñu papa Tafa Gueye lii la ñu defal mu ne seen bopp parce que ñi indi tey ils étaient 10 xamuñu 10 yooyu kan ma ki nekk suba roi des arènes ils vont garder ça dans leur mémoire bu subaa ñu mën ko jàngal suñuy doom loolu mooy defar sport ba bu subaa ñu mën a am suñu ay xale yu am 13 ans jóge ci dans les écoles di jàngi école di compétir la lutte olympique la lutte libre la lutte traditionnelle ba suñu cosaan la il faut ñu respecter ko commencer sax di créer li ñu naan petite catégorie les gosses qui ont 10 ans 12 ans des fois nga toog ci net bi
xool benn xale Diofior ci booru géej gi mu def action boo xamante ne da ngaan kii ndax dafa am 22 ans te fekk amagul sax 10 ans donc yooyu nag c'est important loolu moo la mën a jox suba nga am ay champion du monde moo la mën a jox suba nga am ay champion olympique parce que il faut commencer à bas âge moo tax doo dégg mukk un africain champion du monde en lutte olympique wala en lutte gréco-romaine wala Jeux africains ay 10 ans ngay toog 100 ans dégg benn champion parce que dañu commencer tout simplement à bas âge nga am 20 ans 25 ans ñu jël yóbbu l'équipe nationale. loolu lépp dafa laaj moyen. dafa laaj moyen mais moyen bi moom c'est comme ni ñuy toppatoowee basket di ko toppatoo football di ko toppatoo yenn discipline yi mais il faut aussi gars yi doté wu de les écuries il faut ñu mën a former aussi petite catégorie pourquoi les grands leaders yi di entraîner am na sunu ay doom yi ndaw ndawaan yoo xamante ne bu ñu entraîner ñun léegi ne cee wet ga di bëre mais ñooñu dañoo bëgg bëre ñooñu jël leen wutal leen benn wërngal bu ndaw di leen travail ils deviendront des champions expérimentés am technique am souplesse xam luy notion sport parce que ñu ngi jàng école mais ñu ngi aussi contact de lutte comme ni ñuy footballé comme ni ñuy basketé léegi la région de Dakar. est-ce que le maire de Dakar ñëw na par rapport ak ni ko maire de Fatick defee parce que Matar Ba jàppale na Fatick en tant que maire de Fatick. oui c'est vrai Matar Ba mi jàppale Fatick maa ngi toog ak moom mais ñun nag malheureusement amaguñu woon la chance de saisir le maire de la ville de Dakar muy Barthélémy Dias mais néanmoins le gouverneur a fait une correspondance jox ko mais après à la suite dégg naa ne dafa voyagé woon bëggoon nañu recevoir après la Korité mais gis nga dañoo Korité rek le surlendemain ñun ñu dem donc amaguñu contact mais on a fait ce qu'on devait faire et on attend l'après drapeau chef de l'État pour au moins ñu xam moom lan mooy taxawaayam mais y a d'autres maires à Dakar y a 19 maires d'arrondissement am na ci ay maires yoo xam ne dañ ne ñoom dañ leen a yéex a saisir le temps que ñu def ay papiers ça prend un mois mais ñoom dañ participer à titre personnel mais c'est reconnaissant donc kenn ki mooy maire Sicap Liberté monsieur Camara ñu koy remercier bu baax l'équipe de Dakar ñu koy remercier te di ko xam ne que l'équipe de Dakar mooy def finale suba drapeau chef de l'État mu Fatick. Le maire de Ngor il a fait aussi la même chose participation symbolique ñu koy remercier moom tam le maire de Ngor que di ko fàttali ko aussi di ko Dakar mooy finale suba drapeau chef de l'État. Les autres maires ont promis ñëwaguñu. ñu ngi leen di xaar. Le maire de Rufisque de la ville de Rufisque jox nañu participation à l'instant que je vous parle il y a même pas 15 minutes. Ils nous ont envoyé vraiment une somme extraordinaire d'après les complications de 500 000 francs. Machallah. ne pour ñu jënd ci massage massé wu. Machallah. donc nag bu ñu jëlee drapeau chef de l'État bi liñ ñu promettre yàlla na ko yàlla def. le maire de Rufisque. maire de Bargny aussi ci même lancé bi la nekkoon ñu ngi koy nuyu di ko remercier di ko yëgal aussi que ne ko on est toujours là à Fatick pour vraiment jël trophée bi et ak d'autres maires yoo xamante ne quand même il faut ma waxuma pour agresser nit waxuma pour weddi nit. mais dañ ko war a wax parce que waa Kaffrine dañu ñëw Kaffrine 400 mbaar la ñu loué pour ñëw waa Kaffrine 400 mbaar te yaakaar naa ne loolu bokk na si li leen handicapé parce que Kaffrine am nañ une très bonne équipe mais peut-être les moyens ne sont pas réunis tey pour ñu mën a def tey ay résultats. dama ne moyen moo amul ci région yi déjà CRG on parle de CRG mais amul benn région ci Sénégal bu say compétition am rarement nga fay dégg lamb. à part Fatick. à part Fatick lamb si Fatick dëkku lamb la ay mbër fa dëkk mais yeneen région boo ci jàpp rek at bu ne benn combat fay am ñaari combat ay combat politique lay doon un politicien que ñu tëddee lamb def fa lamb point maintenant nag léegi bu ñëwee ci drapeau chef de l'État c'est énorme c'est fort ah ñaari ponkal yi. ñu ngi waaj a ñëw bàyyi ma libéré la. non fi may libéré mooy y a d'autres maires yoo xamante ne vraiment seen attitude mënu ma ko comprendre mënoo toog ak nit wax ak moom jox ko sa numéro téléphone mu woo la nga répondre ko su la woowatee à jamais doo ko jël bu la envoyé message doo réagir c'est possible mais tu prends ton téléphone ah champion na nga def ah vraiment j'ai voulu faire quelque chose mais malheureusement c'est dommage on le cale la prochaine fois c'est tellement simple parce que yu mel nii moo tax ni Sénégalais yi ci yow ay bon ñuy mer téye la benn temps boo xam ne jaru ko parce que lii man moomuma ko dañ maa dénk rek moo war a doxal ñu yebal ma dem ci ñi nga xamante ne ñoo ci war a taxaw pour mu nekk waaw ngir rikki waay ngir yàlla su ma toogee ak yow nga d'accord ak man wax ak man li nga mën defal li nga mënul leen mënuma te ñu xam tamit que ne waaw ñu jàkkaarloo nga xool ma xool la mais ñooñu demee suñu ma gisee dinañ téye sama loxo non nangam di gàcce ka fen te loolu am importance xaalis bi du dara l'argent c'est vrai mooy docteur soxla yi mais du àddina booy juddu doo ko indi loo ko bari la
booy dee doo ci yóbbu dara. di fàttali tamit que ne. xaalis bi moomuñu ko askan bi leen fal. pour la moom bu ñu amee soxla dañ ciy taxaw surtout loo xamante ne benn yoon la par année nga jël sa 200 000 francs def mandat ne jox naa ko région de Dakar buy dem 19 maires de Dakar bu ñu ko defee rek ah mu nekk presque anyway 200 000 francs par 19 day nekk vraiment day jege dans les 3 millions 4 millions yooyu mais da ngay préparé wu di nga paas di nga ñëw doo sonal kenn mais nañu bàyyi di bonloo xolu nit ñi te barki démb boo Ndiaye bonloo wuñu xolu kenn dañu taxaw sa buntu kër dañ lay woo 24 heures sur 24 mais lii nag moomu ma ko Dakar moo ko moom. Moustapha Gueye est animé par le devoir de vouloir servir loolu kese la. macha allah di kontaan nag di wax ne li ma wax nii bu dee touché na ci kenn rek mu jégal ma te xam ne visé wu ma kenn. li nga wax looloo am si. day jóge ci làmmiñ dugg ci nopp. li nga wax moo am ci région yëpp peut-être yow sa voix mën na am portée mais li nga wax ni moo am ci région yëpp du Dakar kese. maa ngi fàttali ne Doudou Diagne Diecko. joxe na doon indil nañu 200 000 francs CFA. dégg naa Gaston Mbengue ñëw na ak participation extraordinaire am boo xamante ne jàppale nañu ko ñu association ñun ñi nga xamante ne ñooy Dakar. merci à tous. à demain inchallah pour nous Dakar qu'on gagne la victoire. bonne chance merci. ayca noonu la demee de Serigne Ndiaye 2. mbokki amateurs yi mbokki jaxaaw fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022 sele ba yoonu lamb ci jaxaaw sin lay doon maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci jaxaaw sin àndandoog fans club ba ñu amal leen grand gala de lutte di lutte traditionnelle mise ba di 1 million de francs CFA ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe seen xarit muy Badara Ndiaye maire de Thiaré Dialgui nekk régisseur des bourses ñu jagleel ko bés bi fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi ndax njàmbaaram ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba animation ba dañu koo dénk mbayang lum mu nar a feggoog Momo Ngom nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateurs yi kontaan fu ñu làng mbër yi kontaan waaye fu ñu làng événement boobu du géey ñu ne nag dañ cee fas yéene décoré ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb ñu gën koo xam ci tombé seen kon bés baa ngoog le 21 mai 2022 ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV wàcc ci jaxaaw wàcc ak mbër ya def foofu lu amul fenn